بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. mbokki jullit yu tedd yi ñu ngi sant yàlla subhaanahu wa taala buur bu màgg bi yeeyoo cant di seede di dëggal di gëm ne moom dong mooy ki yeeyoo jaamu ga di jur njëriñ ñàkk jaamu ga di jur lor di seede di dëggal di gëm ne moo tànn yonent yàlla muhammad ibnu abdillah def ko muy yonentoom bi mujj ci yonentu yi yebal ko ci ñun mu ñuy gindi di ñu teg ci yoonu mbaax di ñu moytandikuloo lépp loo xam ne safaan la waaye di ñu woo jëmee ñu ci jàmm ak jàmmoo ak juboo. mbokk yi ginnaaw loolu maa ngi leen di dénk sama bopp ñun ñëpp nañ sax ci ragal yàlla ba lu ñuy wax ñu seet ko ba xam lu baax la wala déet, bu baaxee ñu wax, bu bonee ñu noppi. ragal yàlla ba lépp luñ nar a jëf ñu seet ba xam lu baax la wala déet, bu baaxee ñu jëf, bu bonee ñu bàyyi. yàlla wax na ci alquraanul karim ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat li ghad. li tax nit ki lu mu war a wax mu xool baax na wala déet, lu mu war a jëf mu xool ba xam baax na wala déet. yàlla nee na xool leen bu baax li ngeen di def ak lu ngeen mën di def, su ëllëgee man yàlla dinaa leen teg loolee. lu ngeen mën di wax bu ëllëgee man yàlla dinaa leen teg loolee at. su baaxee ngeen xam yiw, su bonee ngeen xam safaan. kon ragal leen yàlla te xam ne lépp lu ngeen jëf yàlla xam na ko. wattaqullaha inna allaha xabirum bima taamaluun. mbokk yi, thème bi nga xam ne xutba gi tey ci lay déroulé mooy woo sama bopp, woo ñëpp ñu ànd jëm ci jàmm ak jàmmoo ak juboo te moytu safaan ba. lu tax loolu mooy jàmm yàlla daf ko def mu bokk ci les rituels de l'islam. tey symbole l'islam yi gën a màgg ci ay symbole am jàmm ci la bokk. settantalee rek bu ñu la laajee diini ji nu mu tudd looy wax diinul islam. te baatu islam boobu maxuusun min assalaam, ñu ngi ko jëlee ci baat bi tekki jàmm. te l'islam mooy benn diina boo xam ne yàlla moom la jàpp diina fa moom. inna diina inda allahi al islam. waxaat na wa man yabtagi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. kon yow or que ab jullit nga te sa diina ji lim signifié mooy jàmm, yow loo war a nekk yow jullit bi doxkatu jàmm, waaye waroo nekk doxkatu fitna, waroo nekk yéekatu fitna. benn suñu seetee yàlla mi ñu jox diine ji bind ñu ñun ñëpp yilif ñu te war ñoo xisaab ëllëg, bokk na ci turam yu màgg yooya assalaamu muy jàmm. moo ko tuddee boppam, jàng nañ ko ci alquranul karim. huwa allahu alladi la ilaha illa huwa alimu alghaybi wa shahada huwa arrahmanu arrahim huwa allahu alladi la ilaha illa huwa almaliku alqudusu assalaamu. kon buñ la joxee diinaay jàmm, yàlla mi la ko jox tudd jàmm, te yonent bii mu jox diine ji muy muhammad ibn abdillahi mu tudd abdusalaam, moom mu ngi woo ñëpp jëmee leen ci jàmm ci turu boromam. wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaau ila siratin mustaqim wa in janahu li salmi fajnax laha wa tawakkal ala allah. kon bu sa yonentu di jàmm, sa yàlla di jàmm, sa diine di jàmm, taxawal. baat bi ëpp lu ab jullit di wax ci bis bi bu ñu ko seetantelee mooy baatu asalaamaaleykum. ndax buy julli moom lay tëjee julli gi, te fu mu dajee ak mbokku jullitam dana ko jox. baat boobu lu mu tekki jàmm. kon diine l'islam yow mi ci bokk waroo sañ a nekk ci leneen lu dul dox jàmm, pour adduna bi yëpp nag laa wax, waaye rawatina pour jullit ñi. kon damaa bëgg a taxaw foofu rek wax ne jàmm lu soxal l'islam la, ba mën ngaa wax ne lii l'islam mënta génn jàmm ca turu yàlla ma diine ji bàyyee ko ci yonent bi mu ko jox. ci lan jëmmi mission wu l'islam li mu doon mooy woote rek jëmee ci jàmm. wallahu yad'u ila daari salaam, comme ni ma ko waxee léegi. jàmm moomu ba mu nekkee nëyoo bu l'islam di nëyoo jullit bu nekk di ko nëyoo morom mi, yàlla moom la defaat mu nekk nëyoo ëllëg waa aljana. buñ duggee aljana insha allahu taala taxiyatuhum fiha salaam wa axiru daawahum an alhamdulillahi rabbil alamin. baat bi ñuy nuyuwante kerek aljana mooy assalaamu aleykum. comme même aljana sax jàmm moo fa nekk, mais sax caabi ji dugalaat nit aljana, boo demee ba buntu aljana jàmm lay doon. xoolal udxuluha bi salaamin aminin, bi salaamin rek aminina. jàmm mooy am sécurité door a mën a am. fu jàmm amul sécurité du fa am, leneen ak leneen du fa am, te loolu dina gën a leer ci kanam. kon jullit bi mën nga wax léppam jàmm la. kon jullit bi jullit la feeg mu ngi dox jàmm, feeg mu ngi wax jàmm, feeg mu ngi jëf jàmm. waaye jàmm moom bu ñu ko seetaatee ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal ci sunna ni
laa tadxulu aljannata xatta tu'minu wala tu'minu xatta taxaabu alaa adullukum ala cheyin ida faaltumuuhu taxaababtum afshu assalaama baynakum. li tax ma ne sànq caabi aljana jàmm la. yonent bi def ne kenn ci yéen du dugg aljana lu dul dafa gëm yàlla te kenn ci yéen du gëm yàlla lu dul dafa bëggal boppam la mu bëggal morom ma c'est-à-dire du ngeen gëm yàlla lu dul da ngeen a bëggante. mais ni dañ koo laaj ne ko lan mooy tax ñuy bëggante mu ne kaay leen ma tegtal leen mbir moo xam ne su ngeen ko defee rek bëggante te su ngeen bëggante nekk ay jullit te su ngeen nekkee ay jullit dugg aljana. ñu ne ko loolu lan la mu ne afshu salaama baynakum dee leen wisaare jàmm seen diggante. xam nga bu dee jàmm ci wax jàmm moom dañ koy wax di ko jëf mais bu dee ci wax asalaamaaleykum kooku wax jàmm la. asalaamaaleykum googu ngay ñaanal jullit boo dajeeg moom waaw boo ko wanee gannaaw lu la teree wax ci moom jàmm lu la xiirati nga dajeeg moom ne ko asalaamaaleykum wan ko gannaaw di ko xas ak di ko saaga ak di ko jëw. jàmm jooju nga di ko ñaanal yàlla saa yoo dajeeg moom ci sa làmmañ te nga koo jëf mu gën a gaaw kon afshu salaama baynakum du dee leen dajee di wax asalaamaaleykum rek déedéet. su fekkee boo dajeeg ma ne ma asalaamaaleykum boo wéetee xas boo wéetee saaga kañ nga koy sopp kon afshu salaama baynakum mooy wisaare leen jàmm seen diggante dee leen wax jàmm seen diggante dee leen jëf jàmm ci seen diggante. mbokk yi baatu asalaam boobu di firi jàmm am solo gim am solo ak nekk gim nekk rituel yi gën a màgg ci les rituels de l'islam moo tax bari na lu mu répété lool ci kaamilu alquran bi bu ñu jëlee moo bi ak mboolem ay istiqaqaatam dana rot ci alquran 140 fois baatu jàmm 140 fois mooy nekk adadu kun ñaari yoon ñi xam xisaab bu ñu ne kun rek 70 lay doon 70 boobu bu ñu ko multiplier 2 fois muy 140 fois la baatu salaam di ñëw kon dox jàmm rek lépp baax wax jàmm rek lépp baax lépp sotti insha allah bu amul rek dara du sotti kon saa yuñ dëppoo ci jàmm ak jàmmoo yàlla ne kun suñ mbir yëpp day daal di dox. waaye ci biir 140 fois yooyu mu ñëw ci alquran moom baatu jàmm danañ fekk 112 yi la yàlla di jël muy ismu bi bu ñu xoolee nag li ci des yëpp te mooy tolloog rek 28 yi tolloog xurufu abajada yi mooy lettres yi ñuy jàng ci alquran yooyu moom mu def ko muy ay fiil. kon déggee nañ ci ba mu indee jàmm ci alquran ci ismu ak ci verbe ne kon jàmm dañ koy wax di ko jëf mais lim ko indi ci ismu moo gën bëri kon jàmm dañ koy wax lu gën a bëri ndax jëf ko mën a nekk. ndax 140 fois yi ñëw ci alquran 112 yëpp ay noo la ko yàlla def muy ismu loolu laa bëgg a jàngale foofu. mbokk yi bokk na ci siixa yi alquran indee baatu jàmm te mu nekk ismu wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama. wax gi yàlla di rahman mooy jaami yàlla yi pire seeni melokaan bokk na ca mu ne yamshuuna ala al ardi hawnan jëf jàmm ngoog foo leen fekk bu ñuy dox ci kaw suuf ndànk la ñuy dox kuy dox ndànk kañ lay def xay foo dégg xay xamatina rek ndànk xamu fa dawal ak doole dawal ak yàkkamti mooy waral rek dal foo xam ne maari day taali waaye daw ndànk dal ndànk rek la ko sëriñ Fall daan waxee dégg naa benn mag mu ne déedéet boo dawee ndànk da nga du dalante sax far bay dal ndànk ndax doo gis loo xamul rek taxaw kon dox ndànk mooy jëf jàmm rek way daa loolu mooy alladina yamshuuna ala al ardi hawna tànk yaa ngi dox jàmm rek waaye nag wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama buñ nekkee di dox jàmm ba dajee kuy dox leneen lu dul jàmm mooy jaahiluun yi ñu bëgg leen a créer problème bëgg leen a indil wax ju bari qaalu salaaman seen tontu la muy wax mooy ñun suñu kudd jàmm la ràcc wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama. am na feneen fu ko alquran indee ci fiil ma jël ci benn exemple rek mooy laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xata tastanisu wa tusallimu ala ahliha wa tusallimu googu mooy ngeen nuyu waa kër ga rek nuyu boobu mooy jàmm ñëw ne waa kër gi asalaamaaleykum yàlla na jàmm nekk ci ñoom yàlla na jàmm nekk ci yéen ñu ne la wa aleykum salaam nga pare indi fitna ju kenn àttanut lu taxoon ngay ñaan ko gis nga lislaam lépp ay tafaulaat la lépp ay gàngaloo ba nga ñëwee rek ne waa kër gi asalaamaaleykum kon signe bi mooy lépp jàmm la war a nekk waxal jàmm jëfal jàmm. mais mbokk yi alquran bu indee salaam ci maanaa mooy baatu jàmm dina koy firee ci ay maanaa yu wutee ibnu jawzi tudd na ci juróom-ñaari maanaa yoo xam ne jëlee na ko ci waxi mufassiruun yi am na beneen bu leen ñetteel ci waxu ibnu abbas ma résumé ko ci lu gaaw bokk na ci yooyu mooy assalaamu tur la ci turu yàlla ni ma ko waxee léegi jàng nañ ci alquran almaliku alqudduusu assalaamu ñaareel ba mooy assalaam danay ñëw ci alquran yore maanaa nuyoo kooku maanaa bu bari la lu muy ñëw ci alquran comme ni ñu ko xamee mooy fa sallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayiba yi may wax ni ne alquran dana maanaa salaam dana koy amee ci alquran yëpp bokk na ci yi jur jàmm. ñetteel ba mooy assalaamatu min kulli char bokk na ci maanaa ay salaam ci alquran mooy mucc ci lépp loo xam ne aw xaay la
moom lañ jàng ci alquran fa salaamun laka min ashaabil yamin ci suratul waaqia ñeenteel ba mooy jàmm fi mu yoree maanaa alxayru mooy yiw mooy lu baax kon jëf ju baax ak wax ju baax rek dugg na ci biir jàmm loolu mooy ci waxe yàlla ci suratul qadri salaamun hiya hatta matla'i alfajri yaani hiya salaamun guddig laylatul qadri jàmm la ba jeex juróomeel ba mooy salaam danay ñëw ci alquran yore maanaa asanaul jamil mooy lan tagg wu rafet moom la yàlla dalale kaw ibrahima salaamun ala ibrahim moom ngay jàng salaamun ala nuux ala ali yasin ba yooyu yëpp jeex juróom benneel ba mooy assalaamu fi mu yoree maanaa aljanna mooy aljana wax naa leen kër ga ñu dëhal ëllëg bu dee jàmm la ñuy wax di ko jëf mooy aljana lahum daaru salaam foo ko déggee mooy aljana inda rabbihim juróom-ñaareel ba ci maanaa salaam ci alquran wala juróom-ñetteel ba mooy assalaam bi maanaa xuluusu shay'i min kulli shaa'iba assalaam boo xam ne dafa yor maanaa sellal dara kooku ñu ngi koy déggee ci waxu yàlla ji ci alquran wa rajulan salaman li rajulin ni ko ibnu abbas firee salaman googu da ko firee maana xaalisan kon maana sellal nit ki mandu ci moom loolu jàmm la yi ma tudd nii yëpp ne alquran dana indi salaam mu yor maana bokk na ci lii may nit ñi jàmm waaye mbokk yi suñu taxawee ñu seetantal dañuy gis ne jàmm moom amut luñ mën a samp fii mu samp wala luñ fiy samp mu mën a continuer lu dul jàmm dafa am kon jàmm lu am solo la ci mbooloo mu dajee ci am réew ci ab dëkk ci ak kër ay nit yu seq dara fokk jàmm rek mooy mën a am mbir yi di door mën a dox jàmm mooy am al amnu mën a am mooy sécurité te réew bu amul sécurité daraam du dox ndax kenn dafay dugal dara banque rek buñ ne banque bi moom nangam rek yow nga téye sa bopp kon am réew it buñ ne réew ma jàmm nekkul fa ña fa amoon xalal dañuy rocci seeni alal ña fa amoon njaboot rocci seeni doom ña fa jotugu doon a dugal seen alal duñ dugal dara te sécurité boobu total li koy maye jàmm lay doon wax naa leen léegi udxuluha bi salaamin aminin fële siñ ba nekk bu jàmm amee rek sécurité am waaye it li ñuy tuddee an numu al mujtamai tey wa tatawur développement yokkute dox jëm ca kanam immédiat nangam yooyu ñuy wax yëpp mu ngi nekk ci gannaaw benn baat rek muy jàmm fu jàmm am loolu mën na fa am waaye fu jàmm amut xanaa jaamaarloo moo fa am dara du fa yokk développement du fa am mukk kon jàmm lim nañ ko mu bokk ci mbir yi nga xam ne mooy tax lu baax mën a am te bu amee mooy taxit mu mën a sax kon moom mooy asaas bi mooy fondement bi fokk mu am iqtisaad bi doo ko mën a dox mooy lan économie bi fu jàmm amul économie du fa dox de déedéet seetlu leen nag réew yi ne ñoo ëppoon économie ci àdduna ba fa guerre duggee ak xëccoo ak xeexoo waasoog nangam yenn yi surtout mu jaar ko ci ay élection te ñu ngi ko jublu si xoolal réew ma fa mujj dem leen Irak ak yu mel ni moom ku leen gënoon a naat ci àdduna bi kon pour économie dox fokk rek jàmm day am ba pare mais li ñu tuddee saqaafa muy culture enseignement ak lépp day dugg ci biiram balaa muy mën a am rek jàmm am bu jaamaar la amee kenn du ñemee génn bay dem di jàng kenn du ñemee génn bay dem di jàngale ci kon te xam-xam fu mu amul dara du fa dox kon fokk jàmm am waaye it jàmm mooy seule solution buy tax comme yàlla dañoo bind ci ay xeet yu wuutee ay jikko yu wuutee ay melokaan yu wuutee ay bëgg-bëgg yu wuutee jàmmoo rek mooy seule solution boo xam ne mooy mën a tax ñu bokk mën a ànd ci dara ba duñ xëccoo bay yàqule bu jàmm amul ñaari nit duñ mën a jëflante dara bu jàmm amul seet leen nit ñi dama koy wax rek danaa koy misaal lu bari ci yenn conférence yenn waxtaan da ngay dem ci génn kër fii ci Sénégal ñu ne kii mooy borom kër gi soxna yaa ngi nii wër ko kii Seck kii Touré kii Sakho kii Niass ma ne ko boole ñetti sant yooyu sa kër da nga joxe dépense ba sonn doyut de njaboot gi ñëw ñu ne ñii ñooy doom yi màgg nañ kii takk na soxna am na ci ñoo xam ne sax dañuy am lu ëpp ay soxna li mu bëgg a wax mooy kër gi mën nga compte lu mat fukki sant ci benn kër kenn ku nekk ak fañ la yaree ak nañ la yaree kenn ku nekk ak say bëgg-bëgg ñu bëgg a bokk benn kër gi dund nu ñuy mën a def ba mën a bokk benn kër gi dund jàmm rek ay mën a am ñu dund ci jàmm ñaari yoon nag mooy am pour buñ dajee te exemple boobu laay joxe ci kër mooy yóbbuwaale dëkk mooy yóbbuwaale réew mooy yóbbuwaale adduna bi yëpp ñaar rek mooy pexe bi ñaar rek mooy yoon bu njëkk bi mooy bañ dajee wutee ay bëgg-bëgg wutee ay yeruwaay wutee ay xeet mais am na luñ dajee ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñun am na looy bañ ku la ko wax kenn ku nekk ci ñun am na looy bañ ku la ko def fu ñuy taxaw nag léegi fexeel ba li ngay bañ ku la ko wax bu ko wax keneen li ngay bañ ku la ko def bu ko def keneen waaw buñ defee lii jàmm ñooy mais problème bi mooy bëgg ñu fay la bor boo leblewut ak bañ ñu fay la bor boo leble woon loolu mooy lan di wax nit ñi naka sudul noonu mbaa di leen ko jëf te yow bëggoo ku la ko wax bëggoo ku la ko jëf yaa ngi bañ ku la fay bor boo leble woon wala bëgg fayee ko bor boo leblewut mooy waxoo ci nit ñi jàmm jëfoo ko ci ñoom
waxoo leen liñ bëgg jëfaloo leen liñ bëgg yow ñu wax la li la neex jëfal la li la neex lii rek mooy suñu problème kon lu kay di wutee lu bëgg-bëgg yi wutee lu kuréel yi bari na mat ay milliards kuréel buñ dajee ci ñaar yi rek jàmm am looy bañ ku la ko wax bu ko wax keneen looy bañ ku la ko def bu ko def keneen ñaari wujj yaag ñuy xëccoo réew maag ñëpp nangam ba ñëpp jeex ku ci def lii rek jàmm ne ñooy waaye mbokk yi alquran wax nañu ne wala tansawul fadla baynakum aaya bu am solo foo ko dugal mu dugg ñun dañoo bokk luñ mënti séddoo kon nag benn solution lañ am mooy rafetal ko liñ bokk te mënuñ ko séddoo ñun Sénégal mooy lan suñu réew mii mooy wala tansawul fadla baynakum kenn moomul ko wëlis keneen président de la république lañ jox baat bi ak sañ-sañ bi waaye moomul ko keneen ak keneen moomul ko réew mi ñëpp a ko bokk ki doon jullit ak ki ko doonut kii doogu juddu tey ak ki dem ba génn ñu dugal ko ci biir réew mi daal suñu réew la ñoo ko bokk te mënuñ koo séddoo yàlla mu ne wala tansawul fadla baynakum li ngeen bokk te mënu leen ko séddoo bu leen fàtte kon rafetal leen buñ ko rafetalul xanaa jéem koo xëccoo ku ne jéem cee am ab morso ñu xaajoo ko li alquran doon wax moo ñuy dikkal mooy lan seetlu leen Sénégal xam ngeen li may wax bu baax yéen ñu am culture buñ koy lim ci domaine bu nekk nag ci sport ci culture ci économie ci lu ne réew yañ koy limaaleeg Sénégal booy seet tout le temps ci réew yi ci gën a tuuti lay bokk réew yi ci gën a néew population ci lay bokk waaw réew mu ndawee noonu nag suñ ko buggee paccoo kenn ku nekk am ci ab cër ci ay fitna ak xiiroo ki ŋaañoo fan lañ jëm fu ñuy tuddati kon wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum yàlla mu ne bu leen xëccoo bu leen xiiroo bu ngeen ŋaayoo su ngeen ko defee perte seen pouvoir pour buñ ŋaayoo buñ xëccoo buñ xiiroo nag wasbiru inna allaha maa sabirin fokk ñuy muñalante muñ ba doo wax nit naka sudul noonu bu jumee ba wax la ko nga jéggal ko muñ ba doo def nag nit naka sudul noonu bu jumee ba def la ko nga jéggal ko boo ko mënta jéggal nga fayu te yem képp ci fayu nee naa nag olof moom mënut fayu te yem ci wasbiru inna allaha maa sabirin kon moo gën a wóor kon bu ngeen muñee mu gën a baax kon mbokk yi yoon yi ñu mën a may jàmm ak jàmmoo bari na lool waaye mën nañ cee tënk benn yoon benn rek mu doy sëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal gi mu ñu jàngal ci sunna ni kama ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam an tuhibba linnaasi ma tuhibbu li nafsik wa takrahu lahum ma takrahu li nafsik wa an taqula xayran aw tasmut yow fexeel ba li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko keneen li nga bañal sa bopp nga bañal ko keneen mu dellu ci li ma waxoon ne mooy tax jàmm am ñaari tànk yi la nga bëgg ku la ko def nga koy defal keneen la nga bëgg ku la ko wax nga koy wax keneen la nga bañ ku la ko wax mbaa ku la ko def nga bañ koo wax keneen wala nga bañ koo def keneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waaye képp kuy wax ci yéen na wax lu baax mooy nay wax jàmm rek te bu wax lu baax jeexee mooy bu wax jàmm jeexee mu noppi wax bu dul jàmm rek dugul wax bu baax lii de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale imam ahmad nettali ko ci musnadam mu jógee ci Muaz ibnu Jabal radiyallahu anhu yonent bi jàngal nañu ci sunna ne jullit piir kenn mënu koo doon lu dul da ngaa fexe ba jullit ñi mucc ci sa làmmiñ wi mucc ci sa loxo yi al muslimu man salima naasu min lisaanihi wa yadihi fii yaa ngi wax jullit ñi naka sulul noonu nekk goo jullit lu tax yow kër yoo jàmm te lislaam diine jàmm la fii yaa ngi leen di def naka sulul noonu kon mbokk yi nañ góorgóorlu ci jàmmoo su ngeen gisee nag ma tànn lii dañoo jublu lu ñu tiital ñun ñëpp muy ay élection réew yi tàkk ci àdduna bi yëpp 90% bu ñu ko xoolee ci ay élection lay jaar rawatina sous région bii Afrique kon buñ ko jubloo war nañ di fàttaliku jàmm war nañ di waxtaane lépp luy sabab jàmm te tënk naa ko ci ñaari yi ma leen wax élection nag yàgg na fee am élection moom fu mu am coo am waaye nañ roy suñuy sëriñ suñuy kilifa ci doxalinu réew comme ñun tànn nañ occidentaux yi ne ñooñu doy mais jël leen référence américain ñaata yoon la ëppee Sénégal xanaa mat na ko téeméeri yoon dañuy def élection xëy ku ne dem liggéey jàmm am ban fitna mooy am France gii di suñu bàyyi buñ ko nangoo ak buñ ko nangu ndax moom la suñuy dirigeant ñoom la ñuy roy ci doxalin mais élection day am ñu xëccoo kay jël ndam la jël ko ka ca des félicité ko buñ xëyee dem doxi seen soxla bon problème mais Sénégal bu ñuy waajal élection li gën a jaaxal ñëpp gën leen a tiital mooy économie bi mooy njëkk a taxaw loo bëgg a financé rek gars yi dañ naan la xaaral ba élection yi weesu mais kon musiba la te élection yi daanaka 1 an ñu ngi koy waaj daanaka 1 an bu jege see 6 mois mbir ya gën a tar bu jege see 3 mois mbir ya gën a tar li moo tiital ñëpp élection yàgg na fay am muy am coow mais bii dafa gën a tiital borom xel yëpp lu tax mooy dafa am lu ci feeñ lu mos a feeñ Sénégal la woon rek simple ak ay nitam yu baax ay nit yuy góorgóoru nangam mais lu fi nekkoon ci koom-koom bu fës boo xam ne dana tax ñi ci biti xemem ko ba man fee créer fitna pour récupérer ko amul fi woon te ren nag feeñ na fi muy ay pétrole ak i gaz en général réew yi tàkk ci adduna bi yëpp ci ñaar yi lay jaar
pétrole ak gaz nag bu feeñee bàyyi leen xel ne noonu réew mi ak ñi bëgg a jëriñoo koom-koomu réew mi ñu ngi ci ginnaaw pare nañ bu campagne jotee ñu fi def seen i financement pare nañ bu jaree ñu créer ay coow créer ay fitna ay guerre pour mën a ñëw mel ni kuy àtt si manque li fi nekkoon ci yiw dañ koy def. kon ñun nañ dimbale suñu bopp bu ñu dara jaral xiiroo boobu ak ŋaayoo boobu kenn ku nekk ci ñun ka nga faral jàpp ne moo la doy ci doxalinu réew bu ëllëgee ñëwal dem ba fañ koy votelee nga jël sa carte jox ko doy na sëkk wax jàmm def jàmm dem delluwaat sa kër. waaye wallahi bu dul loolu ngay créer wax naka su dul noonu wala jëf naka su dul noonu fitna te fitna bu ñëwee du yem ci yow mi ko créer wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa olo firi na ko ne xay du yem ci bopp borom yow mi toog naan du garaaw ay ngelaw la luy jàll rek mooy mujj wex ci yow xat. kon kenn ku nekk ci ñun am na responsabilité pour wax jàmm pour def jàmm ba élection yii ñu jublu si ñu mën koo def ci jàmm ak salaam man koo def ci ak mandu mu bañ a am ak càcc bañ a am ak luubal ba ñuy fee rey ak ay sacrifice yu kenn xamul def ko ci jàmm ak salaam kuy gañe su dee ki fi nekkoon la yàlla joxaat mu bàyyi xel ne yàllaa ko fal mu fexe ba bu mu xàmmee dëkk ba ko woteel wala gox ba ko woteel ak gox ba mu perte ñun ñu bari ci ñun foofu la ñuy essayé liñ la dénk moomoo ko réew mi moo ko moom kon pour waa réew mi la pourquoi bu élection amee ba jàll nga tànn ne gox bii laa gañe woon kon gox bii ñoom laay defal yow da nga koo moom ba leen koy defal boo xàmmee ñaar yooyu rek matoo njiit nañ góorgóorlu li nga moom nga sañ a jox say partenaire waaye li réew mi moom réew mi nga ko sañ a jox kon ki fi nekk bu yàlla dogalee ñu tegaat ko fi na bàyyi xel loolu ñii ut te amaguñ it bu yàlla dogalee ñoom ñu xam ki fi nekk ñàkk ñoom it nañ bañ a def seen yitte ci lan ay fayantoo yu xamul xàpp day tardé réew nañ dox jëm ci kanam liggéey te mbir mi ñu teg ko ci yoon ndax jàmm xam ci réew mi pour jàmm xam fokk mandu day xam mais boo jëlee ñii teg ci kaw ñii parloo say ñooñ nga fat ku dul say ñooñ nga xalab ña dëppoog yow am sa bëgg-bëgg nga di leen di defal la war ci ñoom ña ca des nga leen di xeeñ la war ci ñoom bu yàggee fipp mën naa xam te fipp fu mu xam jàmm du fa am kon nañ bàyyi xel loolu te moytu ko waaye maa ngi wax ci turu l'islam baat bii mooy bu ko wax candidat yi nekk fii ci réew mi di xëccoo réew mi maa ngi ciy ñaan ku ñu ko ci mënal ci ñoom mu booleel ñu ko ci programme bu campagne am ñun ñii di ay jullit suñu bis mooy aljumaa bii liggéeykat yu bari fonctionnaire yu bari tën na leen ñu jëfandikoo sunnaas aljuma ci sangu ci waaj ko nam waree lu tax liggéey bi dëgg la réew mi ñu nekk dañ fee bokk ak ñeneen mais ñun ñoo fi gën a bari ñun jullit ñi waxuñ nañ ñu jox lépp waaye suñu mënta defal jouru vendredi muy jour boo xam ne du nekk jouru liggéey officiellement yi ñu may ñu ci ay heure lu mel ni buñ ne xëy nañ jàngi nañ wala liggéey nañ fu 11h jotee pile officiellement am nga droit pause ba 3h waaw diggante bii boo buggee dem sangu ji jumaa boo buggee wàcc lu yomb la mën na nekk ñeneen ñi jox nañ leen seen dimanche muy chrétiens yi yahud yi fi amul cër jox nañ leen seen bis muy samedi ci la ñuy def lañ bëgg a def ñun l'islam aljuma lañ am pourquoi aljuma bi yëpp di jouru liggéey tey da ngay am problème ndax da ngay nekk di liggéey ba 1h30 ngay war a pause wala 1h pile diggante bi sangoog yooyu yëpp dafaa xaj lu gën a bari ci ñun bu ñuy ñëw juma tenue de travail la ñuy ñëwee tawbul muhna loolu wutee nag sunna bu laabee kay boo ko jullee baax na waaye la doon sunna solal muy noosal laal parfum dagg say we sangu sangaayal sunna képp lii nit mënu ko def te amul temps boo nekkee ci barabu liggéeykaay boo ko defee ñu dàq la fan lañ jëm su état mënta taxaw ci loolu jullit ñi am fulla kenn ku nekk la nga jiite këru liggéeykaay ga nga jiite nga ne may naa leen fu 11h jotee wala 11h30 buy ab école la buy ab entreprise la may naa leen ngeen pause pour waajur juma mais li yàqul dara ci koom-koomu réew mi ñu ngi perte ay férié ci ay bis yu tekkiwul dara ci réew mi ci at bu nekk te jëriñu ñu dara kon nañ boole loolu ci seen campagne ñoom candidat yi dimbalee ko jullit ñi ci réew mi ndax am nañ fi cër ba ca topp mooy pour jàmm am ñoom candidat yi maa ngi leen di laay biré nañ boole ci seen programme campagne woo seeni militant ci jàmm ak jàmmoo loolu mooy doxal am réew ci démocratie bu dul loolu rek xiiroo ak ŋaañoo xëccoo dara du mos a dox yàlla yàlla saxal jàmm ci réew mi réewu Sénégal yàlla bu mos a bokk ci réew yi tàkk ci élection ak leneen lu dul élection bi jaahi nabina Muhammad wasalaamu aleykum wa rahmatullah in uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa dhakkir fa inna adh-dhikra tanfa'u al-mu'minin wa ma khalaqtu al-jinna wal insa إلا ليعبدون